xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñoo ngi leen di jaajëfal ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek tey nag ñu ñëw ci jëmm ji nga xam ne moom moo di Cheikh Yérim Seck nekk koo xam ne ku ñu ràññee la loolu fii ci réewum Sénégal waaye itam ngeen xam taxawaayam ci diggeem ak kii nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko depuis bi nga xamee ne Ousmane Sonko décidé na dugg ci li nga xam ne moom moo di langue politique gi moom Cheikh Yérim Seck démb invité kii nga xam ne moom moo di Maïmouna Ndour Faye foofee ca 7TV yëkkati na ay kàddu nag jëmee ko ci kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati woon na ko ca jamono ba nga xam ne ma ngay wax ak kii di Barthélémy Dias mu mel na nag Cheikh Yérim Seck dafa fàtte jëf ji nga xam ne kii di Barthélémy Dias jëf na ko waral kii nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko gën a réagir nii nga xam ne noonu la réagir moom Cheikh Yérim Seck wax na ne kii nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko dafa wax lii nga xam ne ñoom ñoo di ay ndawam ñu dem attaqué ji kii nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias te loolee dafay jur lii nga xam ne moom moo di guerre civile lan moo tax kii nga xam ne moom moo di Cheikh Yérim Seck nangu ta wax benn yoon ci jëf ji nga xam ne Barthélémy Dias ak coalition bii nga xam ne moom moo di sàmm sa kàddu jëf nañu ko jëmee ko ci kaw ndawi kii nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko mu mel na nag saa bu nekk moom Cheikh Yérim Seck dafay fësal li nga xam ne nag moom moo di ak naa feqam du wax li nga xam ne nag moom moo di dëgg ji nga xam ne moom moo xew alors que lu man di xew moo xam Ousmane Sonko lañ tooñ moo xam moo tooñ moom saa bu nekk bu ñëwee ci kaw kii nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ci lay daal di dal te loolee dugguleet depuis nga xam ne Ousmane Sonko dugg na ci langue politique gi waaye itam jàmmarloo kii nga xam ne moom moo di Macky Sall saa bu nekk mbir bu xewee lu manti doon moom Cheikh Yérim Seck bu ñëwee ci kaw kii nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko lay daal di dal loolee nag xamuñu lan moo waral Cheikh Yérim Seck jàppal ak een kii nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ndax dadi kii nga xam ne moom moo di Cheikh Yérim Seck dafa bokk ci li nga xam ne moom moo di système bi te alors que kii nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko dafa ñëw fas yéenee xeex li nga xam ne nag moom moo di système bii di xew ci réewum Sénégal waaye itam ñenn ñi di dund ci kaw li nga xam ne nag moom moo di Sénégalais yi doon ay minorité yu ndaw moom Cheikh Yérim Seck daf ci bokk moo tax saa bu nekk mu daan jug di dal ci kaw ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. kon nag moom nee na kàddu yooyee nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko waaye itam ñenn ci ay ministre àndoon nag moom ci kàddu yooyee nga xam ne Cheikh Yérim Seck yëkkati na ko mu di Fadilou Keita waaye El Malick Ndiaye ak ki nga xam ne nag moom moo di Waly Diouf Bodian moom bind na waaye itam boole leen nga xam bànqaas yi nga xam ne moom la ñuy àttee ci bitim réew moom Cheikh Yérim Seck loola daal di xam ne waaye alors que loolee ba nga xam ne mi ngi koy def lan moo tax boolewu ci violence yi nga xam ne kii di tête de liste bu ànd sàmm sa kàddu yi doon na ko def waaye itam di menacer public yi nga xam ne nag moom moo di Sénégalais yi rawatina ñi nga xam ne ñoom ñu topp Ousmane Sonko teg ci itam gëm ko ci noonee itam moom Cheikh Yérim Seck waxaat na ci beneen point comme ni ko Cheikh Bara Dolly waxee woon ne wóorut kii nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko am li nga xam ne moom moo di majorité foofee ca pencum ndawi réew ma lan moo ko waral moom Cheikh Yérim Seck wax loolu ndax nee na jàpp na ne loolee problème lay doon ci kaw kii nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax kii nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko def koo teg li nga xam ne moom moo di gët loolee nag nekk li nga xam ne moom moo di ay waxi kase waxi neen yoo xam ne moom Cheikh Yérim Seck daf koy wax saa su nekk di ko jëmale ci ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko kon nag moom Cheikh Yérim Seck wax dëgg na yàllam lii cas bii nga xam ne moo xewoon ci diggante Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias nekkul loo xam ne loo war di àddu la waaye itam boo demee ba ci àddu sax yow war ngaa wax li nga xam ne xew na ndax Ousmane Sonko jotoo koo gis mu jëf benn jëf Ousmane Sonko dafa wax te gis nañu ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias dafa jëf ñu daal di gis waaye itam waral ñu jàpp li nga xam ne moom moo di ay garde corps ñu baree bari lu toll ci li nga xam ne moom moo di 81 personnes ñu def leen li nga xam ne nag moom moo di mandat de dépôt ba nga xam ne le 2 décembre bii nga xam ne moom la ñu daal di dëtmal ci la ñu war a jàkkaarloog li nga xam ne moom moo di juge bi ñu xam lan mooy seen ëllëg
kon nag Cheikh Yérim Seck ci loolee nga waroon a wax waaye waru woon a wax benn yoon ci jëf ji nga wax ji nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko jëmee ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di ministre de l'intérieur waaye itam ministre de la justice di Ousmane Diagne ak ki nga xam ne moom moo di Jean Baptiste Tine mu mel na nag Cheikh Yérim Seck wax ji nga xam ne mi ngi koy wax bëggul lenn lu dul ñi nga xam ne ñoom ñoo di Sénégalais yi wan ginnaaw Ousmane Sonko waaye bu fekkoon moom lii nga xam ne bëgg na ko mën naa nekk loo xam ne luy am la kon Ousmane Sonko tey du yegg si fii ba ñu naan Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy président du Sénégal waaye itam Ousmane Sonko mooy premier ministre bu Sénégal ndax kii nga xam ne depuis le début Ousmane Sonko dugg ci langue politique gi saa bu nekk ki nga xam ne moom moo di Cheikh Yérim Seck dafay dal ci kaw kii nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko bëgg li nga xam ne nag moom moo di Sénégalais yi wan ginnaaw waaye itam tournal doo kii nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko dootuñu diglu ay waxam waaye itam dootuñu jëfe li nga xam ne nag moom moo di ay ndigalam lay doon ñi nga xam ne ñoom ñoo ko daal di topp kon nag Cheikh Yérim Seck booy xeex ba yegg si fii nga gis ne Ousmane Sonko nekk na li nga xam ne moom moo di premier ministre Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk na li nga xam ne moom moo di président bu Sénégal kon nag nga war a mën a noppalu xam ne xeex ba nga doon xeex pour Ousmane Sonko bañ a yegg si fii amalu la benn njariñ waaye itam amalu la ci njariñ ci ñi nga xam ne ñoo la ko doon sant mu di liggéey boobee saa bu nekk nga yëkkati lu ñaaw waaye itam ay tuuma di ko teg ci kaw ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko kon nag jamono ji jot na nga noppalu de wax dëgg na yàllam ndax gouvernement bi bokkul ak gouvernement yi nga xam ne da nga leen di wax ñu wóola ci suuf di la neexal noppil boo noppee dinaa la jox sàngam ak sàngam waxaat nga ci leneen tamit mu di wàllum li nga xam ne moom moo di transhumance yi nga xam ne ñi ngi ci réewum Sénégal jamono ji jëm wutali ka nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko la mu wax leer na nañ taxaw na publiquement wax ne woowul kenn ne ko ñëwal ci parti bii nga xam ne moom moo di parti Pastef waaye itam nee na soxlawul li nga xam ne nag moom moo di ay transhumance kon nag ñii nga xam ne ñëw nañu moo xam Benno Bokk Yaakaar la ñu bokkoon moo xam PDS fu man di bokk ci parti yi nga xam ne nekkoon nañ ci réewum Sénégal Ousmane Sonko sàkkuwul ci ñoom ngir ñu ñëw ànd ak moom ci li nga xam ne moom moo di coalition bii di Pastef ñoom ñoo jël seen coobare bopp dugg ci waaye itam loolu terewul kii nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko wax na état bi du làq kenn koo xam ne luubal nga li nga xam ne moom moo di alal réew mi kon nag ñoom transhumance boobee nga xam ne ñu ngi koy def bu ñu jàppee ne da leen di muccal ci ñu bañ leen a woo ci li nga xam ne nag moom moo di jëf yi nga xam ne jëf nañ ko ci Sénégal waaye itam luubal gi nga xam ne luubal alalu réew mi moom Ousmane Sonko wax na lu leer nañ woowul kenn Cheikh Yérim Seck loolu yàgg ngaa dégg Ousmane Sonko di ko wax waaye itam yàgg ngaa dégg mu naan soxlawul li nga xam ne moom moo di transhumance ci biir parti bii nga xam ne moom moo di parti Pastef ndax jàpp na ne nekkul loo xam ne lu baax la ci li nga xam ne nag moom moo di am réew kon nag nu déggee ko noonu moom Cheikh Yérim Seck kon nag jamono ji jot na nga delluwaat fa nga xam ne fa nga jugee woon xam ne liggéey ba nga doon liggéey jëmee ko ci Ousmane Sonko antuwul benn yoon te loolee jamono ba nga xam ne jug na nga tàmbali loolee kon nag war ngaa gëm yàlla xam ne Ousmane Sonko mi mënoo ci moom dara yàlla rek moo mën a wàññi mbooloo mi nga xam ne topp nañu ci ginnaawam ndax yàllaa ko fi indi yàlla tamit moo koy delloowaat kon nag jërë ngeen jëf.